mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokk taal bi yëpp mën see jëriñ. tey jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare mu mel ni ñoo ngi fii ci Baxdaad nag buñ ko waxee xel yëpp dem ci Serigne Abdoul Khadir Mbacke mu di ab dëkkam waaye tamit bisub tey jii di bis bi nga xamante ne ci lañ koy fàttaliku ak di ko ñaanal mu mel nag ñoo ngi fii ci dëkkam waaye di kër boppam muy bërëb bu sell boo xamante ne lenn ci njaboot gi ak ci teel bi dañ fi daje ngir di dundal bis bi kem ni nga xamante ne noonu lañ ko jotee ndigal ci ki nga xamante ne moo di ab xalifa muy Serigne Cheikh Mbacke di ko ñaanal baax suñu borom guddal aw fanam waaye tamit te wéral ay cëram moom ak rakkam ak mboolem taalibe yëpp. bërëb bii ñu jëm nag bërëb la boo xamante ni bërëb bu sell la di bërëb bu nangu ñaan ñu di ko wax xayma gi nekk fii ci Baxdaad nga xamante ne wax nañ ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacke jaamu na fi yàlla ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fi waaye tamit ak ñenn ci sahaaba yi bërëbu ñaan boo xamante ni wax na mag ñi ne leen da ngeen fa dem lépp lu ngeen bëgg ngeen ñaan ko fa waaye tamit lépp lu ngeen ragal ngeen jëñ ko fa. bërëb boobu nag lan mën a ànd ak yéen ngir jël leen waaye tamit wax leen lan mooy taarixu bërëb boobu noonu te dëgg-dëgg kon bu ko defee sama caméraman nga topp ma rek ñu daal di jël ci nga xamante ne mooy xayma gi muy mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar yéen ñuy suivre ci Katib TV ñu leen ko waxee woon rek ñu ngi fii ci Baxdaad di dëkkub Cheikh Abdoul Khadir ñu fi dundal màggal gi muy bis bi nga xamante ne ci lañ koy fàttaliku ak di ko ñaanal waaye tamit lenn ci njaboot gi dañu fi ngir dundal bis boobu bërëb bi ñu toog nag bërëb bu sell di bërëb bu nangu ñaan ñu wax ne Cheikh Abdoul Khadir jaamu na fi yàlla ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fi waaye tamit ak lenn ci saxaaba yi waaw jëm ji ñu toogal nag moom mooy ki nga xamante ne mooy saytu barab bi ginnaaw bi nga xamante ne waajuram yoroon na ko diirub ay at di ko ñaanal suñu borom dolli koy leer ak njéggal ak yërmande muy Baye Balla Touré bis bi nag ni leen ko waxee rek comme noonu lañ koy dundalee ba nañ xëyee bi biir boo xam ne duñu ko tijjee dinañ xëy tijji ko ngir mbokk yi ñëw def seeni ñaan waaye tamit def seeni ziyaara di ko laaj nag lan mooy taarixu barab bi dëgg-dëgg ak xarbaax yi nga xamante ne barab bi am na ko ak jeexital yi nga xamante ne am na ko kon Mame Balla ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. wala hawla wala quwwata illaa billaah. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare di leen ndokkeel ci bis bi di ñaan yàlla suñu borom ñu doxal ñu tawfeex ak taysiir ak ñu jàppandal ak faju aajo ñaan barke borom bis bi. képp ku fi ñëw yàlla suñu borom faj say aajo leen nuyu yéen ñu fi ñëwee ngir gëstu ci wàllum barab bi mooy fii ci Baxdaad ni ci Touba ñu barab boo xam ne seen Xaadir moo fi nekkoon daan fi wéetal boromam daan fi jaamu yàlla ba nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko fi mu doon lu raar kii maane nga xamante si ni ku fi ñëwul rek mën na koo xam ndax sëñ bi daa njëkkoon dëkk ci penk bi yoroon fa daara ak ay tool diggante foofu ba fii nag ay tool la woon ginnaaw bi la ñëw fii bi mu fi ñëwee 69 barab bii ñu nekk nag ab xayma la fi defoon daan fi wéetal boromam di jaamu yàlla di wéetal boromam ba nga xam ne bis daan na fi dafa daan na fi fanaan léeg-léeg di wéetal boromam waaye bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fi ci loo xam duy nelaw ànd ak ñenn ci saxaaba yi ahlu badrin bi loolu xewee suñ Moodu mi nga xam ne moo nekkoon taawam ñëw fa xëy si
xëy si ko mu ne ko eggal ci barab ba sa turandoo ba seet si na ma fi biig ànd ak yenn ci saxaaba yi dëkk ba eggee lépp looy ragal nangoo fa jañ lépp looy soxla ñeedi ko bërëb bu ñu nangoo ñaan la moo tax ñu defal ko ni ndax barab bi denc ñu fi kenn barabu nanguwaay ñaan la yaa ci benn maag mu ne sëñ moo daana wax ne barab bi pastu la pastu nag leetar boo fa dugal rek da nga ko jot te it pas-pas la laaj te sëñ bi daan na def fu mu mës a dem daan na leen jabal ci barab bi mu nekk barab bi mu fonkoon lool fu mu mës a dem ci Kajoor ak Saalum fu mu mës a dem rek daan na yabal ñi nga xam ne xam na leen ci barab yi ñu ziar si ba ci njabootam gi ñu fi nekk léegi bi ci soxna moom mi ci mag képp gan gu am bu ñëwee dana la yabal ci barab bi la ziar si ndax ñoom ñu bëri dañuy wax ne barab bi mënu ci seen aajo ñoom mënuñu ko ci mu nekk barab bu yéeme nag barab bu yéeme boo xam ne ku sa aajo nartu faju doo fi mën a ñëw ndax bëri na ñu fi ñëw wàllum tawat tax leen a jóg suñu borom dafa leen ci tawfeex bëri na ñoo xam ne wàllum am njaboot waaye ñoo xam ne wàllum tukki ay këyit am ñoo xam ne wàllum xëccoo leen njëriñ am na ñoo xam ne wàllum yàqu-yàqu jafe-jafe fu nañu dugg fa sonn wàllum yoon wàllum lu ne fii ñëw nañ fi seen aajo faj kenn xamul ñu toll ñoo xam ne man mii teg naa ci sama bët te nit ñoo xam ne dañ fiy ñëw ne dañoo bëgg dañoo toll diggante ngir bëgg am doom mu tax su boobaa dafa leen taw am ñoo xam ne dañuy sëy lu yàgg amuñ doom am na koo xam ne ni ngi fekk nañ fi juróomi yoon yoo xam ne ëmb na ko muy yàqu bi mu fiy biir si waat di ñëw dafa ëmb ba diis waaye damaa ñëwaat fii ngir sàkkwaat ñoo ngir am ci jàmm salaam dégg nit ñëw na fi ngir yàqu-yàqu ci wàllu alalam commerçant bu mag boo xam ne dafa day dem ci banque yi comme di lépp jënd yóbbu beneen réew dañ demee tubaab bi nag mu ñu jël marchandise ñu yebal ko fii mu ñëw ndax bu pertoon foofu da jaaree boo muy tuut torox suñu borom dogalee moo ko taxoon ñëw fi keroog bi ñu si yaaree bu génn ci bunt bi ba téléphone am sonné aajum faju ñu ne ko tubaab bi dañ leen jaaral yu bare yoo xam ne ñu ngi fi ñëw tukki bëri bu ñu fi ñëw ne dañuy sant si nit ñëw na fi sax ñoo xam ne ñëw nañ fi ne dañoo am nit ko tawal te moom comme lu lekk lu mu ta naan lu mu ta wax lu taxaw lu kii daal ndax dafa leen a jaaxal te médecin yi xool nañ ko xamuñu lu ko dal ñu jaaxle ñëw fii ñu fi ñëwee ba dem delluwaat ginnaaw bi la ko médecin yi xool doo ko xam tawat bi li ko dal bu faj nañ ko bu mu wér loolu am na fii ci barab bi lu bare nit xëy na fii ba nga dem oto bi ko waroon a yóbbu taxaw moo war a dem gàllankoor ko mu ñëw ci barab bi ñaan nga xam ne oto bi ak ñi waroon a yóbbu ñëpp yóbbu mujj dem dafa mujj fomm ba ci ngoon gi ñu soog a ànd ak ñoom mën a dem barab bi la boo xam ne jaaxle ju waay am boo fi ñëwee suñu borom dana ko saafara moo xam tawat la moo xam lu mën ko jaaxal lu mu mën ci doon ñu fi saafara ci ay tawat kenn xamul nu mu toll. am na benn maire boo xam ne man mi la fi fekk ne ma loxoom yi dafa amoon ay goiata ñu war ko opérer mu jaaxle woon nag ñëw ci barab bi ñaan bi mu egg médecin yi xool ko fekk benn bi seey dem moom mu doon médecin boobu nite ne ko yow de benn bi dañ ndax naa la bàyyi comme nga dellu fa nga ñëwaatoo mu ñëwaat demaat xam ñaari yoon ñoom mu mujj bi kenn opéré ko waaw bëri na daal nit ñoo xam ne saa bu jaaxle fi ñu ñëw waaye nag jafe-jafe fi muy nekk mooy doo aajo bu nattu faj doo mën a ñëw aajo bu nattu faj moom doo mën a ñëw da nga am gàllankooru ñëw lool mën nga am yéene gi nag waaye doo mën a ñëw waaye bu aajo bu nga lay faj pour nga ñëw day yomb lool te it maanaam boo ñëwee ba delluwaat aajo yi ñuy fajoo mooy yéem barab bi loolu moo ko fajut ñu ko barab boo xam ne da ngay tëb di ko siyaar nii de ngir seen xaar fi noonu di jaam yàlla léegi sëñ bi moo wax ne
moom moo ko waxee noonu ne barabu fajukaay aajo la waaw kem sa pas-pas nu mu toll boo ñëwee rek sa aajo noonu lay faj ba ci ñi nga xam ne dañuy def ay bac ak yenn kii yu métti yenn concours yu métti musuma gis ko fi ñëw am na ci école yoo xam ne at mu ne dañuy def délégation indi seen élève ndax njëriñ bi mu si gis kon lu mat a tasaare lu mat a xam ne la xëy na nag bëtin bi ci nekk moo tax xëy na mënut a tasaare noonu nga xam ne nga gis ñoo xam ne dañ koy waaj ay ati ba bu ñëwee bañ ne maa ngi doog a ñëw sax nga xam ne daa doog a jot waaye ku ci doon bu ñëwaatee sant bi ñuy sant rek te nga xamee ni kon am nañ ci mbetteel sa barab loolu rek ku tax a jóg koy aaju waaw xam nañ ci macha allah jërëjëf yaakaar naa ne ni nga ko waxee am na solo lool bërëbu nangu ñaan boo xamante ne képp ku sa aaje nar ta faju rek mel na ne doo fi ñëw kon yaakaar naa ne bërëb bu am solo la boo xamante ne jar na lu ne ngir teg fi sa tànk ba ñaan fa say soxla kon di doole ñaanal bu baax a baax sëriñ Abdul Xaadir suñu borom dolli ñu ko fayal waaye tamit taas ñu ci barkeem waaye tamit yàggal fi sëriñ Cheikh mi nga xamante ne moo di xalifa moo ko fi wutu suñu borom kartanal ko ba yéen a jëm am liggéeyal ko waajuram bu baax wa ak maamam suñu borom defal ko ci lu kawe njort ak mboolem ay rakkam kon loolu lañ leen ko indiloon ngir leen ci taarixu barab bi kon jërë ngeen jëf